Faye ñaar ñi wax leen ma ku ci Abdou Karim. Jamra li muy def mooy lu yonent bi digle mooy tere lu bon di digle lu baax ak lu jamono xumb ak lu jamono neex ak lu àdduna soppeeku ak lu ñu xumbaay mumbaay ni da nga am référence yow tu peux pas prétendre ne yow tu es musulman ah ba pare nga ne yow da nga gëm diine gëm nga yonent sallallahu alayhi wasallam ba pare nga gis ku mel ni Jamra ci li muy def ba pare nga di ko contre wala ngay wax lu koy yàqal ci li mu nekk Jamra li mu nekk lu baax kese la te lu baax a koy fay Jamra li mu nekk képp ku ne Serigne Touba nga gëm te muy dëgg ci yow Jamra nga war a àndal. Jamra liggéey lu ñu diine bi dama ko wax te yàgg naa ko wax. Mame Matar Gueye ba ma ko xamee ba léegi doxul ci luy doxal l'islam Mame Matar Gueye caaya la xam nga caaya ku ñëw sol ko dem moom mbay peex ñoo yem ay caaya lañ xam nga caaya ku ñëw gouvernement bu ñëw sol leen dem merci. ko ne leen tey aimer di partager di participer di envoyer ay cœur aw góor partager leen na ci ñëpp jot lien yi nay jàll na kër yi bari lu dëgg loolay tax su ma ñëw su ma toogatee ne rabbi shrah li sadri xool rek muy 28 vies waaye fi ne ba la ma am 1000 ni may sonni